ba tey Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaara lahu mas naa wax maam Ceerno suñu tuddee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu ngeen ciy teg mu ne ko dañuy wax sallallahu taala alayhi wa sallama alayhi salaatullah. sëriñ bi ne ko man mii nag daal di joxoñ boppam mu ne ko xanaa nga dimbali ñu ci ba fu ñu la tuddee ñu xam lañu cay teg. sëriñ bi ne ko fu ñu ma tuddee da ngeen di wax amul moroom, ku jàq wooma baa nga am aajo wooma da nga xam ne amuma moroom. siiw na. lii nag ab bind la ndax ñu bari daanañ ko bëgg a xam, waaye man li ma ciy jàngee ci lii mooy kennal guñ ko war a kennal ak wéetal guñ ko war a wéetal. sëriñ bi daa kennal yàlla sunu borom subhanahu wa taala lool. sunu borom subhanahu wa taala nag faye ko ñu war di ko kennal ak di ko waxtaane bañ koo boole ak dara. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama gis nga ne sunu borom subhanahu wa taala nee na day julli ci moom ak ay malaakaam alayhimu salaam. sëriñ Tuubaa nag qaadalahu law maxtaara lahu mel na ne jàng nañu ci waxtaan yi jàll ne moom kat ku ñuy war di waxtaane la ak di ko kennal ni ñu ko jàngee ci waxtaanu tey wi. lu ñu gën a def loolu di gën a jege sunu borom subhanahu wa taala waaye di gën a jariñu wallahu taala aalam. ba tey Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaara lahu nee na na ngeen ragal yàlla na ngeen sant yàlla. loolu nag lu dee si wax rekk la waaye du ay wax ay jëf la. daa di jëlub téere jox ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko maa ngi leen di dénk ragal yàlla, maa ngi leen di dénk ragal yàlla mooy liy jariñ tey ak suba. wér na lool. su ko defee war nañoo xam ne ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy bàyyi li muy tere. ci loolu nag ngay mën a sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala sant gu wér, ndax moo wax ne fattaqullaha laallakum tashkurun. ba tey war nañoo xam ne sëriñ bi xam na mboolem yiw yi ak jëf yu baax yi, kon lu mu tànn di ko digle ba noppi wax ne loolu mooy liy jariñ tey ak ëllëg. kon li nga xam ne digal tànnal nañu ko di ñu ko digal loolu mooy li ñuy jariñ tey ak ëllëg. kon nag war na ku nekk mu ciy góorgóorlu kem kàttanam. ni ñu koy manee nag mooy di bàyyi benn tere yi tey takkoo bàyyi gi, bañ a bàyyi tey bu ëllëgee nga dellu ci. nga xam ne dañu naan weer wii daal fasuma cee jëw. su ko defee bu demee ba dëggu ba cër yi tàmm ko ba ñu tàmm ko ñu daal di jël beneen. te ñu xam ne sawaras àdduna daa am te mooy naqar yi ak jafe-jafe yi. loolu itam li ëpp ci li koy waral mooy bàkkaar yi. yàlla na nu yàlla dimbali ci ragal ko ci barkeb Sëriñ Tuuba. ba tey Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaara lahu nee na nit ki ñetti yëf la: xol bi ak làmmiñ wi ak cër yi ci des. mu ne xol bi am na dëkk bu mu dëkk, am na dund bu mu fa war a dunde. làmmiñ wi itam am na ko, cër yi ci des itam am nañu ko. mu ne xol bi ana lu dib dëkkam, mu ne mooy wéetal yàlla sunu borom subhanahu wa taala. lan mooy ab dundam, mooy yéene aw yiw, yéene lu baax. mu ne bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii du tumuranke du yooy. mu ne làmmiñ wi moom lan mooy ab dëkkam, mu ne mooy tudd yàlla sunu borom subhanahu wa taala. lan mooy ab dundam, mooy wax aw yiw. mu ne bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii du tumuranke du yooy. mu ne cër yi ci des nag lan mooy seenub dëkk, mooy lu war ak lu ñu sopp. mu ne ana lan mooy seenub dund, mu ne mooy jëfuw yiw. mu ne bu ca saxee sax ci dëkkam boobu di dund ci dundam boobu nee na du ñu tumuranke ñoom cër yi te it du ñu yooy. mu ne boo saxee ci yéene aw yiw ku la mën a bañ dana la mujj sant dana la mujj sopp.
boo saxee ci waxu yiw itam ku la mën a ŋàññi itam dana la mujj tagg boo saxee ci jëfu yiw ku la mën a toroxal itam dana la mujj teral wér na lool. su ko defee waxtaan wi nag am na ay wuute moo tax ma indiwaat ko nii nga xam ne moo gën a mat gën a leer. kon mboolem cër yi xol bi làmmiñ wi lépp war nay jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala. kon ba tey ci lii sëriñ bi wax ci ngay gën a déggee ne li sunu borom subhanahu wa taala wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. gis nga yaram wi lu ci ne ni mu waree jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom la sëriñ bi doon leeral noonu. ba tey da nga xam dëgg ne lii sëriñ bi wax képp ku ko deful nii mu ko waxee faaw muy am ay jafe-jafe yoo xam ne du xam lu ko waral te fekk kat docteur bu mag bi leeral na lépp. ba tey jëlee nañ ci sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu mu ne ndigal de lëndëmuk fajar la ci leer rek la jëm waaye lu dul ndigal de lëndëmuk timis la wala boog leeruk timis la ci lëndëm rek la jëm. loolu yi sorewut ak li ñu daan wax naan dee leen topp ndigal te bañ a topp am xel. li ko waral mooy ndigal daa jóge ci sunu borom subhanahu wa taala. xel nag mën naa jóge ci ku ne mën naa jóge ci malaaka mën naa jóge ci jinne mën naa jóge ci seytaane. yàlla nañu yàlla dimbali ci topp ndigal. ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu nee na murit bu sóobu te wàccul yoon wa bu ñaanee yàlla sunu borom subhanahu wa taala de yàlla sunu borom subhanahu wa taala dana ko nangu ak ñaanam kem ni muy nangoo ñaanu kilifaam gi koy wommat. wér na lool. li ko waral mooy murit bu mel ni mu war a mel daanaka day doon jëmmi sëriñam. loolooy waral lu mu ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangu ko. ginnaaw loolu ma leeral tuuti itam ci wàllu ñaan daanaka amul genn goo xam ne nanguwul. xëy na goo gis moo fi nekk ak goo gisul. fi mu ne boo ñaanee sunu borom subhanahu wa taala te fekk nga amee ay bàkkaar sunu borom subhanahu wa taala day fare ñaan googu bàkkaar yi nga amee. boo delloo ñaanaat ko te amoo lu bari ëllëg yowmal xiyaam mu nangu ñaan nga waaye dala koy defal foofa may la ko foofa ëllëg yowmal xiyaam. su ko defee nga dellu ñaan nag mu door la ko wan mu door laa indil ñaan gi wala sax mu dindee ko jafe-jafe yi nga xam ne mooy faral di am ca ñaan ga. boo delloo ñaan nag mu wan la ko wan gu wér nga xam ne nag la nga doon ñaan mi ngi nii ci lu amul benn nax-nax. wallahu a'lam. ba tey jëlee nañ ci Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu nee na ahlu badrin mas nañu koo gane si ca njaareem waxtu guddi. nee na bañ ñëwee nag ñu yeex a dem. nee na bañ déggee jéeri di noddu ngir yeete nee na ñu daal di waraat seeni fas di dem. bi ko sëriñ bi nettali nag ci waxtu yoor sëriñ jéeri mi nee na gis na leen waaye nag xamul woon ñu mu doon. wér na. su ko defee bu fekkee jéeri mi mooy sëriñ jéeri waa daan sugu kon gisuk xol lay doon ndax ay bëtam moom dafa muuru woon. te sax fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulubu allati fi sudur. xol mooy gumba ni ko alquran waxe. tayit loolu nettali bi doy na ci tegtal ndax ñi yori bët gisuñu waa ahlu badar te moom mi nga xam ne yorul ay bët ci zahir gis na leen. su ko defee ahlu badar nag ñooy saxaaba ya ak malaaka ya teewe woon xare badar ca diggante Màkka ak Madina. ñooña nag mujjoon na dañu daan takkook sëriñ bi ci fépp fu mu mën a nekk ba tey ji ci ni mu ko yaxalee ci ay mbindam. wallahu taala alam. ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa xëy ne nañ ma wool Muusa mu mag. ñu daal di woo ma ñu jàpp ne moo fa njëkk
te moo gën a bari ay at. mu ne waxuma mii de Muusa sama moom laa wax, fekk mooma mel ne gone la waaye dafa génnoon. ba mu ñëwee ñu wax ko mu ne waaw kay Muusa mii laa wax, ndax mii kat moo denc waxi sunu borom subhanahu wa taala ci ab dënnam. mooy sëriñ Muusa Alima Géey. sëriñ Tuuba jox ko am mbind ube ko ñaari feggu ne ko sottil ma ko te bul xool mbind mi. booba nag kenn kuy nit fekkewu ko. ci ëllëg sa nag ba sëriñ Muusa Alima Géey ñëwee di jébbali sa mbind mi, fekk Cheikh Ibrahima Fall toog ak sëriñ Tuuba. bi sëriñ Muusa jubee sëriñ bi mel ne ku xaddameku ngir sëriñ bi yëg ko. sëriñ bi xool ko ne ko yaa Muusa aqbil wala taxaf innaka min al aminin, maanaam ñëwal te bul ragal ci ñiñ wóolu nga bokk. mu agsi toog ne cell. sëriñ bi ne ko defe nga ko na ma la ko waxe woona? mu ne ko waaw waaw. Cheikh Ibrahima Fall siggi xool ko ne ko sëriñ Muusa ne ko yow moom gën a muus nga lool di, moo nu ñuy bindee loo gisul mosoo koo dégg te juumoo ci. sëriñ Muusa ne ko moo yawit de noo def ba xam li ñu ma doon defloo te fekke woo ko te kenn nettaliwu la ko. wér na. fi mu ne sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaaru lahu boo toogee ak moom sag ruux day dugg ci ak ruuxam, mooy tax da ngay xam lu bari ci lu muy xam, ndax ruux moom dara ump ko, waaye bu nekkee ci yaram wu setul du mën a xam dara. loolu moo tax sëriñ bi di wax ne toog ak nitug yàlla day raxas ab xol di ko setal. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama am na ku ma waxoon ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum, ni ngeen di mel bu ngeen nekkee fi man, bu doon luy wéy luy sax da ngeen dem bay gis malaayka yi alayhimu salaam. su ko defee ba tey ñaar danañu bokk lépp te soree lool. li koy waral nag mooy lii sëriñ bi wax te moo di zikkar. ndax sëriñ bi daa wax ne Muusa mi nga xam ne moo ëmb waxi sunu borom subhanahu wa taala, kon ci tudd yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu bari ci la ñuy rawantee, ci la ñuy itam sëriñ bi di gën a soppe ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala. gis nga sunu borom subhanahu wa taala bi muy misaal naafiq yi daa wax ne wala yadkuruna allaha illa qalila, sadaqallahu alazim, maanaam du ñu tudd yàlla lu dul lu néew. ba tey itam bi muy tagg jullit ñi daa wax ne yadkuruna allaha qiyaamaw wa qu'uudan wa ala junubihim ba na mu jeexee, sadaqallahu alazim. sëriñ bi sunu borom nag subhanahu wa taala may na ko du bëgg ngir lu dul yàlla, du bañ ngir lu dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala. waaye bu ñu seetloo ñi mu daan màggal ak di wax ci ñoom lu rëy lu màgg, boo xoolee ñoom ñëpp ay jàngkati alquran la ñuy doon, daa ko jàngale te farlu ca lool. wallahu taala alam. sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa taxawu ñaari doomam ku ñuy wax sëriñ Hasan ak sëriñ Baqir ba seen alquran rafet, ñu bind ko jàng xam-xam ba deñ ak réer. mu yónnee leen nag ci sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu ngir ñu jébbulu si te soobu ci yoon wi. sëriñ bi nattu leen ba xam fu ñu toll, ñu jàmbaare lool. sëriñ bi daan ne Mbàkke Buso de raxas na ay ndabam ba mu set, amul lu mu ci def, mu jébbale ko ngir ñu defal leen ci dara, waaye danaa ko ci defal lu mu xamul ak lu mu amul. wér na. su ko defee loolu sorewut ak li ñuy wax ne daa am ñu doon laaj sëriñ bi bu ñu àndee kub taalibe ba mu toll ci war a am ngërëm wala mu war a am leneen nu ñuy def. sëriñ Tuubaa ne leen wulli leen rek ku mokk man maay duy. wér na. kon nettali bi day leeral ne wulli te mooy defar, mooy jàngal ko alquran ak xam-xam, yar ko ci biir njàng mi ngi koy njàngal.
yar ko ci bu baax a baax. loolu bu xasee am la ca des nag sëriñ bi la ko yàlla jagleel sunu borom subhanahu wa taala. ba tey daana wax ne fàggu ak leer fàggu fa nga koy def moo ko gën siiw na di ñu xamal ne kon bala moo solati kenn ay mbóotam ak i mayam ak i jagleem faaw mu tegu ci yoon wu wér te yaru bu wér. wallahu taala aalam. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalaw la maxtaaraloo nee na daa am ñaar yu ngeen mënta ñàkk ma am ñaar yu ma mënta ñàkk ma bëgg ngeen defal ma ñaar yi ma mënta ñàkk ma defal leen li ngeen mënta ñàkk. mu ne li ma mënta ñàkk moo di nekkal ma Tuuba di dox sama digg ak daay yi. li ngeen mënta ñàkk moo di mucc ak jariñu siiw na. kon murit bu ne bu toogee Tuuba toog bu wér def na li ko war, sëriñ bi moo ci des. mel na ne itam jariñu weesuwul la mu waxoon ne ku fi nekk ak tàbbeem àjjana ajuma ko ci ak jaamu yàllaam. ba tey mucc itam mënta weesu loolu. ak fii nu toll amul menn réew moo xam ne am na kóolute gu wér gudul sunu réew mi wala sunu dëkk bii di Touba. wallahu taala alam. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu nee na di wax moomi ci ku ñu tudde moomi natu nee na loolu ak tayel la. di wax moomi ci ku ñu tudde moomi natu nee na loolu ak tayel la. sëriñ bi dafa bañoon lool yàq aw tur ak tudd itam turu naqari ni ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bañe woon. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaaralahu mas nay misaal nattub jullit ci koo xam ne da doon dox ci aw yoon ba jub saamaan mu xam ne bu ko màttee mu faatu. ab bant jam ko ba fëll ci tànkam mu sëgg di ko dindi ba saamaan ma jàll siiw na. loolu sorewut ak la waykat ba doon wax ne nattub jullit day yokk ay màqaamaam baa muy sippi ñaawteef bisub xiyaamaam. li waykat bi wax lu am la waaye baatin la. lii sëriñ bi wax nag moom zaahir la. wallahu taala aalam.